ñaari weer lañ ko daal di daan nga nekk avocat am ban jàngat nga ci. ñaari weeri kaso ndax borom xam-xam nga ci ni nga xamee ñeneen ñi xamee wuñ noonu waaye léegi Sénégal de mën nga wax benn wax ñu ne waroo koo wax dañ lay tëj ñu ne la wax bi saaga la ñu ne alku saaga la alku mooy ku sànku ku perte ku sa portable réer nga bàyyi ko ci taxi dem sa kër yeeg yee sànku naa wuy alku naa sama téléphone bi sama yëpp ci la nekk est-ce que da nga saaga sa bopp da ngaa perte wuy alku naa wuy suma jabar bàyyi na ma moom laa yaakaaroon léegi nabatu ba wuy alku naa fan laa jëmati wuy sama doom ji ma yaakaaroon jóge na fi dee na te moom ma yore woon wuy alku naa mais qui est injuré lan moo ci nekk saaga waaye man Sénégal dama jommi alku daal lañ tudd rek ñu ne wuy nañ ko jàpp tëj nee na ñi wotal Pastef dañoo alku kon dafa saaga waa Pastef loolu da la ñu wax moom nag nee na ñi wotal Pastef mooy ñi nga xam ne da leen a yërëm mooy da leen a nax ñu naan projet bi bañ gëm ko di ci dee bañ fal waa Pastef ñu ñëw ca nguur gi dégg nañu ngi soog a bind projet bi di ko bind ba temps yi lañ pare. dañuy def leen di assemblée tey Moustapha Diakhaté bu ngi sóob di coow loi yi gën a dangereuse assemblée moom moo ko voté notamment ma li ma leen ci tuuti rek kenn amul droit jógee ci groupe parlementaire dem ci beneen loolu Moustapha Diakhaté la te groupe parlementaire dañ ni niñ koy formé mooy affinité politique ku nekk xam ne ni déggoo ci politique day am di ñàkk léeg-léeg nga déggoo kii comme Macky Sall ànd ak Abdoulaye Wade ba yàgg jubóotuñu est-ce que mën nga ko forcer ci bu toj ci groupe parlementaire boobu beneen bi ñu ne bi gën a tee garaaw seetlu leen ko ñu ne léegi boobu des na 2 ans rek pour mandat bi jeex ñu ne il faut plus de 10 députés pour groupe parlementaire il faut avoir 15 députés pour am groupe parlementaire en plein match après la mi-temps ñu ne léegi 7 joueurs la fële 11 joueurs amatul 11-11 on change les règles du jeu en plein match ci biir législature bi le nombre pour avoir un groupe parlementaire pour nga am groupe parlementaire da ngay jógee 10 députés ba 15 ci biir même mandat bi bi ñu dawalee 3 ans mu des 2 ans loolu yoon loolu Moustapha Diakhaté moo ko wote nga tey ñu bëri ngi coow fii di sóob ñàkk poste bi ñu amoon rek moo tax ñuy coow ñuy sóob. c'est bizarre. yéen journaliste xam ngeen dama leen wax ku fi waxul lu neex seen waajoo ñu saaga la bu dee damay fen ngeen bee da ngay fen. nga ni da ngay fen. bon asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di jaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax di like vidéo yi di leen like di leen am habitude like wàññiwul dara. gars yi maître El Hadj Diouf ginnaaw fi mu toll nii jamono yi Moustapha Diakhaté yàlla dogal na ne tëj nañ ko ñaari weeru kaso yoo xam ne daf koy tëdd maître El Hadj Diouf moom mooy avocat am te nag fàtte xaju fi xam nga ñun moom ci wàllu VAR la ñuy dox voilà yaa ñu taxawoon démb nga xamal ñu ne Moustapha Diakhaté maanaam moom moo ci ñu gën a yées ci histoire assemblée nationale boobu la woon. parce que loi yi gën a bon ci Sénégal moom moo ko fa doon proposé gars yi di ko voté yaa ko wax léegi nag nit kooku noonu bonoon ba egg ci loi yi gën a bon mu koy proposé nit boobu nga nekk di défendre raat nii ba tey na nga ko xam da nga xam ne ku bonoon kooku di proposé ay loi te ku nekk xam ne loi moo yor réew ay loi moo koy doxal ci lépp nag ci li nga war a wax ak ni nga war a waxee ni nga war a doxee fa nga war a dëkk ak lépp loo gis nit ñi di ko doxee rek ay loi moo ko tënk kooku nag nga ne ñu loi yi gën a bon ci réew mi moom moo ko doon voté moom moo ko doon proposé kon kooku tey yàgg naa saaga sénégalais yi ndax loolu rek aw saaga mënu koo weesu maanaam nga xool loi yi gën a bon ci askan bi nga di ko proposé ñu koy voté yaa ñu ko wax kooku nag tey
moo taxawaat saaga ñu beneen saaga parce que léegi nga wax ne da daan proposer ay loi yu bon loolu saaga la léegi mu dolliwaat ci saaga bi mooy jàkkaarloo askan bu publiquement ne leen yéen da ngeen a torox xawma da ngeen a alko xawma nu mu ko waxee noonu nga taxaw bëgg défendre loolu encore Maître El Hadji Diouf la moo tax nga nekk avocat di jaabul lan moo tax toujours ngay défendre seytaan lan moo tax Maître El Hadji Diouf doo essayer benn jour nga jéem a défendre dëgg Maître El Hadji Diouf képp koo leen gis mu koy défendre xamal leen ne kooku nekkul ci dëgg Maître El Hadji Diouf du ànd ak dëgg ku ànd ak dëgg du ànd ak yow parce que moom élément iblis la élément seytaane la élément bu gën a bon ci Sénégal boo koy wër mooy Maître El Hadji Diouf mooy koo xam ne taxawaayu iblis la taxaw ci réew mi ndax képp koo xam ne réew mi yëpp xam nañ ne dañ laa tooñ du la farle day dem xool ka tooñ mu farak kooku léegi nag yow fi mu toll nii boo génnaatee nii nag ma wax nag ndax Maître El Hadji Diouf ki mu doon wax naan loi yi gën a bon ci réew mi moo koy voté ndax moom nga nekk nii di défendre wala dafa am beneen Moustapha Diakhaté peut-être affaire yi mën na jaxasoo est-ce que nekkul beneen Moustapha Diakhaté ngay wax parce que bu dee Moustapha Diakhaté bii moo doon taxaw di saaga askan bi assemblée parce que saaga askan bi weesuwul nga xool ay loi yu gën a bon ci askan bi nga dem di ko voté kon moom yàgg nañoo saaga ginnaaw yàgg nañoo saaga nag tey saaga bi maanaam ci dernier saaga la bokk peut-être sax bu génnee ñu ngi xaaraat yeneen saaga parce que moom saaga na ba saaga ki nga xam ne bu yàlla weesoo kooku moo nekk au-dessus de ñëpp moo féete ñëpp kaw ginnaaw yàlla suñu borom moom dem na ba egg ci niveau boobu kon kooku keneen ku mu fi waxati lu ñaaw duñu metti mais nag réew mi mu doon toog di saaga nit ñi réew moomu fi mu doon nii ki ko jiite dafa soppi réew mi ndax ka fi newoon di jéem a défendre ay tooñkat nekkatu fi ki fi nekk jamono yi mu ngi tuddee Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence ma di leen wax ne leen démb dafa def benn entretien ak benn seen xawma benn télé France am na ay waxtaan yu am solo yoo xam ne dama leen di bàyyi ngeen xool affaire yi après ñu ñëwaat. Que vous attendez des excuses officielles de la part de la France qui n'a jamais vraiment reconnu sa responsabilité dans ce drame. Naturellement, on n'en est pas encore à l'exercice d'excuses, mais je dois vous révéler que j'ai reçu aujourd'hui une lettre du président Macron dans laquelle il reconnaît que ce fut en effet un massacre. Ce pas consistant à reconnaître que c'est un massacre doit ouvrir la porte à une collaboration parfaite pour la manifestation de toute la vérité sur ce douloureux événement de Thiaroye. Est-ce que vous pensez que 80 ans plus tard, la France cache toujours délibérément une partie de la vérité? Évidemment, il y a quelque chose qui a été caché. On a régulièrement cherché à mettre une chape de plomb sur cette histoire-là et nous pensons que pour cette fois, l'engagement de la France sera total, qu'elle sera franche et collaborative et qu'elle sera entière aussi dans cette collaboration-là. Il y a toujours aujourd'hui au Sénégal une présence militaire française, environ 350 soldats, des hommes et des femmes basés sur plusieurs camps ici même à Dakar. Est-ce que vous êtes favorable à cette présence militaire française dans votre pays? Est-ce qu'en tant que Français, vous envisagez de nous voir dans votre pays avec des chars ou avec des véhicules militaires, des militaires sénégalais avec les tenues sénégalaises, comme ça parce que sur le plan historique, la France a esclavagisé, a colonisé et est restée. Évidemment, je pense que quand vous inversez un peu les rôles, vous concevrez très mal qu'une autre armée, la Chine, la Russie, le Sénégal ou n'importe quel autre pays puisse avoir une base militaire en France. Donc les soldats français doivent partir? Il n'y a pas encore de délai de rigueur par rapport à ça et si ça doit être fait, cela sera dit aux autorités françaises qui en auront la primeur et suivant les calendriers établis. sama gars yi ñun nag dañu war a santaat yàlla quoi ñun waa Sénégal parce que nag vraiment yàlla jox nañu ay njiit yu baax jox nañu ay njiit yu bëgg réew mi jox nañu ay njiit yu am fulla devant tout le monde parce que li ñu xaaran di faral di gis mooy ay njiit yoo xam ne dañ doon jéem a servir France di jéem a daw ci ginnaaw njiitu France képp ku nekk président wu France daanaka yaay nekk suñu président wu président parce que yaa doon jiite ki nekk fii yaa koy digal muy def yaa koy tele muy ba bi ci njëkk mooy mbirum Thiaroye 44 président Bassirou Diomaye Faye nee na Macron yónnee na ko message
tey démb man maa wax tey parce que moom tey la doon wax mais démb la ko Macron yónnee message nee na Macron il a avoué Macron nangu na ne li xewoon Thiaroye 44 massacre la xam nga fan yële passé génn nañ ñu ne xawma 5-6 personnes ñoom lañ fa rey bii yoon nee na Macron ci boppam nangu na ne la fa xewoon massacre la loolu nag dama ci taxaw tuuti mooy ñun askanu Sénégal ñun askan bu war a fier ci suñu bopp lañ ñun ndaw ñi ñun mag ñi ñun góor ñi ñun jigéen ñi parce que xamalan moo tax ñu war a fier ci suñu bopp yorin gu bon gi fi ñi fi nekkoon yoree ko suñu réew mi di jaamu France kañ la France ñemee taxaw avoué ne la xewoon massacre la xam nga Thiaroye 44 1944 la suma jëwul 1944 ba suñu jon yàlla tey ji histoire bi dañ ñu ko nettali mais ñu may seetaan ñëpp ñi ko ci seetaan ñi ko fekkee bariwul kon histoire boobu lu yàgg la ñu toog ba tey France doog a nangu ne la xewoon massacre la kon ndamu Sénégal ndamu Afrique ndamu peuple Sénégal mooy tey xeex nañ ba moom suñu bopp maanaam ñun dañ doon wax ne ñun am nañu indépendance ci wax nii mais amuñu indépendance parce que moomuñu suñu bopp yoon bay jëm ci moom sa bopp nag bis ni ki tey tegu nañ ci ba faw mooy am nañ njiit yoo xam ne am nañ fulla am nañ fayda duñ daw si benn ginnaaw nasaraan ngir bëgg lu la neex te jub-jubal jubante bi fépp la nag ndax lii firnde la ci ndax buñ demee ba France di nangu ne la xewoon massacre la te musuñu ko nangu ci seen àdduna dañ koo mas a bañ lii président Diomaye Faye wax nag na ko journaliste yi bind parce que yéen ay journaliste du mën a yëpp ñëpp sax mais am na ci journaliste yoo xam ne dama naan est-ce que ay sénégalais lañ parce que lu mel nii da nga ko war a titrer nga wax àdduna bi yëpp xam ne France dafa avoué tey ne la xewoon massacre la mais duñ ko def de mais da ngay wër nañu partager vidéo yi fépp ñëpp xam ne France tey daanu na nangu na ne moo rey suñuy doom te reyul benn reyul ñaar mais mbooloo la rey massacre mooy mbooloo maanaam reyandoo lu bari loolu mooy massacre dafa massacre suñu maam yooyu noonu tey nag nangu nañ ko bi ci topp mooy laaj nañ ko ci mbiru France seen militaires yi nga xam ne moom moo nekk seen base militaire yi nga xam ne moo nekk fii ci Sénégal li may wax nii nag ñi nga xam ne dégg nañ li ma teg sànq te dégguñu français peut-être ñoom laa koy expliquer pour ñu xam nee nañ kon ci mbiru base militaire yi nekk France maanaam ñoom nan lañ ko gisee président Diomaye nee na ko yéen est-ce que yéen di ngeen nangu ñun ñu jël suñuy ay militaire yu sol suñuy tenue militaire yor suñuy auto militaire yor suñuy armée nekk ci seen biir dëkk est-ce que yéen loolu yéen di ngeen ko nangu mu ne est-ce que di ngeen ko nangul France déedéet mu ne ko est-ce que di ngeen ko nangul Chine wala di ngeen ko nangul Russie wala di ngeen ko nangul beneen réew bu mu manti doon ci àdduna bi loolu doo leen ko nangu mu ne ko kon est-ce que kon kii bi moo ko wax nu mu tuddati journaliste bi ne ko kon est-ce que kon da ngeen pare pour jëlee leen fi mu ne ko loolu nekkagul loo xam ne dañ ne kut ko kut tey lañ koy def wala suba waaye luñ ci mënti décider dinañ ci waxtaan ak njiitu réewu France ndaxte lépp loo gis lu mel noonu affaire diplomatie la yoo xam ne dañ koy waxtaanee nekkul loo xam da ngay ñëw comme ñu ko ñenn ñi faral di defee parce que foofu ay problème moo fa am fu mel ne ay Mali ay affaire yooyu ay coup d'état moo fa am problème yooyu loolu amul Sénégal démocratie bi fi nekk nii lu ñuy def dañ koy teg si yoon voilà lii buñ demoon bu koy décider tamit dafay nekk loo xam lu professionnel lay doon nekkul xët-xët nekkul jaay doole waxtaan la tënk ngeen jug dem seen yoon mu jeex loolu nag la président Bassirou Diomaye Faye tontu ki nga xam ne moom mooy journaliste bi da ngeen war di partager vidéo yu mel nii comme ñun suñuy journaliste yi nanguwuñu partager lii ñun nañ am fulla yi di ko partager ba àdduna bi yëpp xam ne ni ñun suñu Sénégal gi dañoo am ay njiit yu baax ay njiit yu jub ay njiit yu yërëm askan bi ay njiit yu am fulla ay njiit yu am fayda na ngeen am fulla ju toll ne nag gis nga élection bu fi mënti ñëw te tànk fi ñu teg seen tànk juguñu fi ñii nañ fi des parce que ñii bu ñu leen ñàkkee du baax nañ téye si ñoom bu dëgër te xam ne liy defar Sénégal ginnaaw yàlla mu ngi ci seeni loxo te incha allahu rabbi Sénégal day changé ndax liñ doon wër ci ay njiit yëpp dajaloo na ci suñu njiit yi muy son excellence président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ak ensemble du gouvernement
vraiment ñu ngi liggéey bu am solo kon nañ leen accompagner jàppale leen te askan bi li ñuy def ñoom ñun nañ koy fësal ba askan bi di ko xam li gouvernement bi def nañ koy wax askan bi di ko xam ndax day tax ñu xam ñoom ñi ñu jox fan lañ toll ci seen progression jaajëf gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi kontaan nañu. N'est-ce pas lui qui disait que le Sénégal n'a pas besoin de héros ni de messie, mais d'une masse critique de citoyens qui sont conscients des enjeux. Ma yokkaloon ko ci ne et qui ont le courage d'agir. Au président Babacar Diop bu ñu gisee ci prison Cap Manuel ma ne ko suñu génération te quand je parle de génération d'âge dafa mën a am rek du sang neuf, mais c'est une génération de conscience parce que li ñu porté nii depuis avant les indépendances ay sénégalais porté nañ ko avant nous et après nous ay nit dinañ ko porté dafa mel ni rek diine la révélation elle est unique mais dafa am ay plusieurs porteurs dans le temps quel que soit le prophète te loolu moo tax ba ku ci mujjee bi daf leen wax ne gëm leen ñi weesu ngeen gëm seen livre yi nga xamante ne moom lañ leen yónnee te lu ñu mën a jàngal nit ki mooy yàlla kenn la moom lañ war a jaamu moom la ñu war a ragal kon génération de conscience bi may wax nii ñi ko porté woon bien avant di xeex pour Sénégal am indépendance am ñu koy xeex di ko xeex dans le parti dans l'opposition jël pouvoir di ko xeex au sein de l'opposition par des principes moo continué tey secret Cheikh Sidil Mokhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mokhtar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Mokhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun saxin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Mokhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.